waxaat nguur gi mu taxawaat ci loolu parce que gis nga sëriñ bi accident yi am na ci lu bare loo xam ne bakkan kese la waaw am na ci lu bëri loo xam ne bakkan la dëgg la am na ci loo xam ne tali yi baaxul loolu mooy dëgg ñun suñu route nationale yi baaxul dara baaxul route nationale boo xam ne bu yaatoo ba yaatu rombuwul 7 mètres nga war fa dawal ñaari bus yu daje bus bu ñu nekk ëpp na mesure 1 mètre wala 2 mètres ci yaatuwaay ku nekk di wengalu di xaar sa morom ci tali bi bëgg a daw 80 wala 100 bi munta nekk waaye jël ci ay mesures état bi la war yan mesures la ñuy jël xamuñu ko waaye loolu foog ñu bàyyi war xel ci transport bi ni muy doxee ak surcharge yi ak tali yi waaye ak ñi koy dawal ak xeeti oto yi neen bakkanu doomu aadama sëriñ bi dafa foor bakkanu doomu aadama ñun wallahi nit ku ñuul rek moo koy fawe gis nga bakkanu tubaab ni mu gënee cher bakkanu nit ku ñuul loolu yàlla dogalu ko de rayal benn tubaab nga seet ak nga rey benn nit ku ñuul nga xam ne du benn mais loolu yàlla defu ko yàlla effort yi mu def ci tubaab bi même effort yooyu la def ci nit ku ñuul ki mais rey bakkanu nit ku ñuul moo gën a oyof rey bakkanu tubaab léegi ci lan c'est parce que dañu fonk seen bakkan yi fonk seen deret waaye ñun nit ku ñuul ku dee daanaka xar mu dee moo koy xaw a ëpp valeur ci ñun yëngalatul kenn nga xëy ñu ne la nangami bakkan dee na ñu xëy ndékkite naan est-ce que kese am na bakkan yoo xam ne ni ñuy demee normalul